Aïcha, toujours on continue votre programme fini ici suñu xalaat TV ndax nee naa leen seen xalaat mooy suñu xalaat ba tax na seen i mbégte rek nañuy dab di leen toppal programme yi di leen ko indil ba léegi nee naa la tey ñu ngi fi nga xamante ne ni moom mooy stade Arena de Pikine journée Diender production deuxième combat de la soirée mu ngi dox ci diggante top 5 ak Caatu Kër Mousso ñu ngi leen di xool ba xam ndax nii nañ wala nii nuñ diw nañ wala diw wuñ mbokk yi ba léegi rek ñu ngi am mbégte ak contentement ci yéen ñiy topp suñu xalaat TV ñu ngi kontaan ci yéen di leen nuyu di leen ziar di nuyu képp koo xamante ne nii tamit amateuru làmb nga wala ngay bégee làmb journée Diender production tey nee naa la Tony Junior moom mooy bëre grand combat bi ak Tonnerre stade baa ngi riir stade baa ngi yëngu Caatu Kër Mousso toj na nen arbitre bi nee na leen kaay ma wax leen li lamb bëgg ak li lamb bañ lamb bi bëgguma ci mat lamb bi bëgguma ci sa morom jekku la nga gaji ko mbaa nga sëlëm ko arbitre baa ngi laaj ay naataangoom ndax pare nañ arbitre wuyul ñaari mbëri ndax yow pare nga top pare nga caat soufflé na deuxième combat de la soirée top 5 Caatu Kër Mousso ñoom ñaar ñu ngi léwétoo top 5 moo ñu woon ginnaaw yor ngemb lu orange li am lu vert li caat moom moo jàkkaarloog ñun yor ngemb lu weex li bii mooy deuxième caat bu bëreegum Caatu ñaay bi moom moo def premier combat dañ koo daan waaye ki nga xamante ne ni moom mooy Caatu Kër Mousso moom mooy bëreeg top 5 deuxième combat bi ñu xool fan la wànnent di mujjeeg ay bëtam top 5 mu ngi déplacé wu latéralement de gauche à droite jàppante nañ ñoom ñaar top 5 mu ngi ko am na loxo ci ngem lu mu bëgg caat bloqué na ko caat bloqué na ko daal di koy ëñ sa kaw taxaw di ko déglu top 5 roceeku na caat sukk na benn tànkam dugal loxoom waaye jotul ngem déedéet lu mu bëgg mu ngi koy jéem a bët moom top 5 mu ngi koy jéem a bët waaye jàllul Caatu Kër Mousso mu ngi koy pousse mu ngi arrière di gën a jege saaku yi waaye mu ngi bañ di résister di ko indiwaat ci digg géew bi Caatu Kër Mousso am na benn loxo ci ngem am na ñaari loxo léegi waaye ki nga xamante ne nii moom mooy top 5 benn loxo la jàpp muy main droite di rokas main gauche Caatu Kër Mousso am na ñaari loxo ci ngemb di déglu ne pat top 5 taxaw na benn diir di ko déglu lu mu bëgg lii lan la rallonge doole wër na ko ndombo Caatu Kër Mousso wuy sama waaw top 5 yóbbooti na ko top 5 daanati na top 5 xale bi li ya tax ñu tuddee la top 5 bàyyil jàmbur top 5 moo la daan top 5 daan na la yóbbu na la top 5 xale bi daa mën a bëree waaw caat démérité woo non est-ce que xam nga ni ñaari caat yëpp dañ leen a daan caat bi def premier combat dañ koo daan mooy Caatu ñaay bi caat bi def deuxième combat tamit dañ koo daan mooy Caatu Kër Mousso mu ngi nii ndeysaan ay mbokk ma ngi koy jël si démérité wul jàmbaar nga ndaanaan nga fair play ay xale ngeen amul mer amul xulo ay xale ngeen fair play top 5 a ngi noonu top 5 a ngi nii waaw dëggantaan nit ki lépp looy wuyoo da nga koy doon wala nga wone ko mbaa mu feeñ top 5 yóbbooti nga ko top 5 ndeysaan sama xarit la sama waay la top 5 moom moo def deuxième combat journée Diender production diggante top 5 la woon ak Caatu Kër Mousso top 5 a ngi nii moom moo ko daan jël bu rëy yóbbooti na ko top 5 demati na yóbbooti na ko top 5
waaw baax na waaw maa ngi lay bëggee yaay matu di sant yàlla bu baax waaw di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi di gërëm sama ñaari waajur waaw di bëggee sama yaay matu bi combat bi daa metti ñëpp xam nga téye boor moom aw ma fayam yal na ko yàlla fay xolam xañ na ko xamul rek mais man yàgg nañu moom di ko ñaanal li mu bëgg sax ne yàlla defal ko di nuyu journaliste yi fi yëpp seen liggéey rafet na kontaan naa si yow di nuyu waa Père di nuyu Père Landing Jammeh sama maam maa ngi koy bégee nuyu maire Ross borom Amérique donc kontaan nañ waa di nuyu Marème gars yi kër gi yëpp ñoom Binet gis nañ añ yi Binta Sène sama doom nday di bégee Mame Goor bu baax a baax Mame Goor aw ma fayam ak sama yumpaañ daf may jox ay reer chaque jour igri kër Mbaye Fall di bégee kostu yow mii tamit si xaw nga addee si ñun di bégee Père Sooru bu baax di bégee xam nga di bégee ku ci mel ni Modou Mbër aw ma fayam Baye Demba gars yi dañuy sotti si woon dama jàppale aw ma seen fay bu baax di bëggee waa Gambie nag Gambie moom spécial Yacine aw ma fayam yal na ko yàlla fay li mu bëgg moo xam yal na ko yàlla defal xam nga di bëgg waa Pendula bu Gambie ñëpp di bëgg sama papa Hermilax ñaanal na mu bu baax a baax bala tama kooku kenn la si man sama oncle Paquet Ba ñoom Tanta Mbombe Yacine Code maa ngi bëggee gars yi di bëggee waa Ngomeen Abdou ak ñi mu àndal maa ngi leen di bëggee waaw Père man dama jàng bëre de Parcelles laa jàngee bëre si kan keroog Modou Lo man aw ma benn mbokk buy bëre waaw xanaa léegi nii di sant yàlla di wax ni Moustapha Gueye na ma may chance wala 1 Giga na ñëw ñu bëre comme gars yi nee ñoo tolloo ma ak moom na ñëw ñu bëre waaw 1 Giga bu pare na waaw sama yaay matu moo yor sama lépp nag lépp moom la man aw ma fayam yal na ko yàlla fay moo xam ni mu bëgg añ yeeg lépp moo ko seere tey kër gi ñoom laay ñoom Mbaye Thiaw waaw Abdou Mbacke Abdou maa ngi koy bëggee Abdou Mbacke maa ngi koy bëggee aw ma fayam day sama combat bu jot day ñëw Gambie ay ñoom laay ñoom Mbaye Thiaw Baye Dame Ibra Ndiogu Mbaye gars yi gis naa nañu ma taxawal sant si ko yaay bu baax ak sama papa sant waa Ngomeen waa Sandiara waa Gambia yëpp waa Costa Route Elas Jam Wali kontaan nañ bëgg naa leen sama yaay